xale jigéen ñi dañuy bëgg a sol loo xam ne day soft day rafet te ñoom xalaatuñ kenn yow rek la ñuy xalaat ndax yow rek la xale yi di topp nag boo bëggee dégg-dëgg xale yi topp ñu fi kenn kuy jaay yére yow rek la ñuy topp. dëgg neexul nag man modèle laa ci dëkk bi te nee naa leen sama modèle ku mu neex nga jël ñaw parce que soxoree moo ko kenn du dëgg parce que mbir moo gis daa am kenn ci ku muy xool kooku am ci ku muy xool keneen am ci ku muy xool noonu la mais man damaa ñëw indi sama yëfi bopp ba ma ñëwee ci métier damaa ñëw indi ci beneen tuus donc nag yàlla dooleel ma jàppale ma ak xale yu jigéen ñi donc ñu ngi sant yàlla bu baax a baax nag vraiment te état bi nag moom xale yu jigéen ñi comme dab rek ni ñu koy defee noonu la ñu koy defee toujours parce que ñoom lu ñu bëgg rek chaque jour ak fu mu mënti nekk dëkk bu mu mënti nekk dañ ko dem jëli leen ko andil leen ko. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. mbokki banlieue actu ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax di leen bëggee di ziar kilifa diine kilifa aada di baaluwaat ñëpp ak di baalaat ñëpp ak ñu jiitu suñu borom yërëm leen ñi nekk ci prison yi suñu borom delloo leen seen biir njaboot ñi tawat suñu borom yëkkati leen bañ dellu seen biir njaboot di ñaanalaat jàmm ci réew mi di ñaanalaat waa banlieue actu bu baax a baax tey nag nee naa leen fësal déplacé wu na fekk si moomoo nee naa la xale boo xam ne liggéey rek lay def bëri na jom am na valeur fonk na boppam nee naa la nag boo ko bëggee xam da ngay ñëw ba fii rek tubar fakalla campénat di nga gis boutique am mu nekk xale boo xam ne nee naa la bi ma fiy ñëw meluloon nii tey nag sant yàlla la ma ñëwaat fekk si ko ci émission bu mag boobu di fësal saa su nekk nii lay demee ñu ànd ceeg banlieue actu nee naa leen émission bi yéen a ko moom bu ci kenn xeeb kenn bu ci kenn ne mu lu tax bokkuma ci nga bokk tubar fakalla da ngay gis numéro boobu ngay gis si bas d'écran bi soo nu contacté dañuy ñëw fekk si la ndax yéen a ko moom banlieue actu seen yëf la yéen a ko mën a dooleel mu jëm ca kanam nee naa la mooy télé bi nga xam ne moo xew te dara du ko dindi kon dañuy dugg ci biir ñu daal di fekk si moomoo waxtaan ak moom ci liggéeyam ak tay ji boutique bi nu mu développé loolu la ñuy ñaan yàlla nee naa la fësal nii rek lay def day topp action ba mu jeex acca banlieue actu tey ñoo leen fekk si tey si seen biir kër ndax ñëwoon nañ fi muy fësal fësal saa su nekk nii lay demee bi ñu fiy ñëw am na neneen nu mu demee woon tey ñuy ñëwaat fekk leen fi tey dafa mel ni jiin dafa nekk loo xam ne tendance la ci période bi ñu toll. non maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñaanal ñëpp di xamal gars yi rek Novita nekkul nit ku koo xamante ne la depuis démb la surtout man mii man maa ko mun a wax jéenii nii yéen ngay gis ni ci laay départ man yàgg naa fi lool est-ce que dégg nga ma yàgg naa fi lool mais nag baax la loolu kay man moom damay naan du ma ne saa ku baax la moom mooy père mooy mère mooy ñëpp te mën naa la wax loolu man. ca comme yéen a ngi gis nii nee naa la fësal nii rek lay def saa su nekk sama waay la dañoo yàgg te lu yàgg dëgg la frère maa ngi lay ziar. maa ngi lay fay bu baax. waaw sant naa bu baax. bëggati naa. maa ngi la gën a bëgg di la wax ni namu naa la di leen nuyu bu baax di nuyu waa chute bi yow moom. banlieue actu tey ñoo la fekk si tey ma ñëwaat fekk si la tey ban yëg-yëg nga. donc damay am contenté bu baax avant tout d'abord nag donc damay nuyu ñuy seetaan di nuyu sénégalais yi ak sénégalaises yi rawatina xale yi jigéen yi ndax feccum liir nag bu neexee yaa jàpp ca mbagg ya du dëgg di leen nuyu ñoom xale yi jigéen bu baax a baax di leen nuyu ba pare aussi tamit di kontaan ci yow parce que gis naa sa taxawaay gis naa affaire yi moo ngi nice vraiment kontaan naa voilà. période bi xale yaa ngi sol lu soft lu rafet loo xam ne ni si yow rek lañ ko mën a jëlee. waaw xam nga nag yàlla nag dafa dogal nag ma nekk xaritu xale yi jigéen ñi te xam nga ku mun solu nag moom foog nga mën a jaay sañse. mooy géej gi ndax am na ndox. waaw te man boo ma xoolee targa la waaw di nga xam ne sama yëf la daal te vraiment xale yi daal samay xarit lañ te dinaa leen génnal yére yoo xamante ni non mosuñu ko gis fenn. conteneur yaa ngi waaw mu ngi ci yoon di ñëw te xam nga commencé gunu donc dañoo bippe rek dafa guñ appel bi. bi appel fan lañ jëm. barki maam Cheikh Rafal appel baa ngi ci yoon bi dañoo bippe rek dafa guñ appel bi quoi waaw ñu ngi ci bagage yi. du como ci réew mi nee naa ko du juddu jéeri du mbadantaan fii la dëgg neexul ndax xale yu góor yaa ngi fi nag di def seen i façon di def seen i mënin moom liggéey rek la xam parce que tey bu tukkee sax da ngay gis ne ay plateforme am day fësal ne damaa tukki te liggéey moo ma tax a jóg ma indil leen li ngeen bëgg te loolu mooy góor yàlla ndax góor yàlla nee naa la da ngay góore de am fulla am valeur gëm sa bopp bëgg sa bopp. nga nit ku nekk nag ak ni nga xamante ni noonu nga bëgg a melale sa bopp quoi. mais ñun dafa am loo xam ne dañ koy jombale suñu bopp muy wàllum gor as gor day jombale boppam yenn yi te beneen bi ci topp maa ngi lancé benn message ñi nga xamante ni su may rakk lañ nekk ci métier bi nekk ci yoon bi bëgg cee dugg wala ñu nekk di ambulant dama leen di wax li ñu jàpp donc bu ñu jàppoon benn ñu jàpp 1000 wala ñu gën a téye te xam ne xëcc moom bu daggul dikk dina baax képp ku ci nekk ak lépp loo mën di nekk nga téye ko te xam ne dina baax te nag wallahi azim wàññi boo gis ci benn lay commencé dara xiir rek sotti. xam nga xale yi dañuy bëgg di génn lu bëri nag di baali ay boîte ak di dem ay restaurant ak yooyu noonu xam nga di dem naan ay café ak yooyu comme xam nga lii
robe bu gàtt la. robe bu gàtt la. te lii day neex. waaw day neex te wax dëgg yàlla fi mu mën a dem bëri na trop. waaw boo ko solee mun nga dem boîte mun nga dem anniversaire mun nga ci def sax sa anniversaire bu la neexee. waaw parce que moom am na ndeysaan. waaw tubaar fakàlla mën nga ko taajale parfois monsieur weekend yi. jeex na tàkk bu la neexee. yooyu yëpp ci biir loolu yëpp day am. waaw yooyu yëpp ci biir la. lii tamit robe bu gàtt la donc kii couleur bi moom. mauve bi waaw parce que couleur bi rek dafay wax. parce que mauve moom. donc ku xam sañse nga am fit ba pare osé mooy sol mauve quoi. waaw ça moom c'est très joli moom macha allah. dafa rafet te loo ñëw am sol ci Momo. loo yor sol. waaw loolu parce que xam nga rek dafa am ñoo xamante ni ñoom dañ lay bëgg donc di la bëggee di bëgg di sol say bagage say yére ak yooyu mais xëy na amaana seen loxo waaw maanaam jotul seen ginnaaw ñooñu nag buñ ñëwee noo mën a def jàppale leen. lii dafa tubaab. waaw sista lii dafa tubaab. ñii liggéey bureau mun nañ ko laal. waaw ba ñii pare dem def journal mun nañ ko laal. ba pare du la déranger en plus coton bi dafa neex ba pare courte manche la waaw yee seddaay sax bu ñëwee mun nga ko sol mun nga dugal sa pile ci biir sol ko parce que yaa ngi am lu bëri quoi moom amoon na fa ay pièces nag quoi mais ñaari. day fay mais Momo ku lay tànnal sañsa yi ngay indil xale yi. non man maay tànnal sama bopp nag. parce que da nga bëgg sañsa. waaw sa jabar de dina bi. damaa fashion. damaa fashion waxatu ko. xam nga boo fashionné da ngay mën a jaay xale yi lu fashion ñoom ñu koy xool seen xool di bëgg comprendre nga lii ay au top la. lii ay top la quoi lii da nga koy def ak jean pantalon day rafet wala nga def ko ak pantalon classe quoi ça moom c'est très joli te bala nga cee xam dara nga yégal ko te kii xam naa ne xale bu dégg bu dooj waaw di nga am lu bëri non di nga kontaan waa ji dina bëgg. di nga kontaan dëgg fakal la. lii nu mu tudd lii oo la top la quoi moom tamit top la yii da ngay gis dafay nekk trig yoo xamante ni day nekk yu raar quoi waaw. lu ma jaaxal ci say sañse koo jaay bu solee du ko gis fenn. waaw day nekk ay benn ñaar man noonu laay liggéeyee parce que bëgguma yëre hôtesse bëgguma loo xamante ne day bëri voilà day ndiroo ci dëkk bi dama bëgg képp ku ma jaay rek donc boo demee sol ko nga kontaan. nga def awa ba xanaa li muy sañse yaa koy def. awa ba ak ñeneen. xam naa loolu mais awa ba moo la gën a lakkal. waaw awa xam nga awa nag dafa di suma xarit yàlla def mu nekk sama jigéen ba pare yàlla boole ma ak moom ba pare mu yéene ma xaalisam dem di indiwaat ñeneen tamit waaw xam nga loolu. li sañse ci yow dafa macha allah da ko jàpp. waaw mais nag dafa dégg daa mën a solul daa mën a solul nag daa mën a sol suma xarit bi maa ngi koy nuyu à passage di ko siyaar bu baax a baax awa. mais Momo tey damay gis ne xale yi tamit fi mu nekk nii bu ñu solee même jean ndax man am naa si jean boo xam ne nii yaakaar naa ne def na 2 ans ci man te jean bi saa yi bu ma ko solee mu mel ni tey nga ma ko jox mu ngi gën a bees dara changé wu ci mais ban qualité nga jean pour nga gis ko sax problème la. waaw jean moom du ma ko jaayantu quoi parce que damay jaay jean yoo xamante ni qualité lay doon yow mi nga xamante ni yaay sol jean yi di nga sol ba doyel lii may wax nag waxuma pour waxantu ñi nga xamante ni dama leen di jaay te ñu yàgg sol samay yére xam nañ li may wax quoi mais dama la bëgg a woon ay yére classe. ñëwal ñu dem comme ça xale yi jigéen ñi dañuy génn parfois génn yu am solo. donc dama la bëgg a woon ay tenue classe comme yéen fi ngeen ñëwee lii waaw yére classe la quoi lii ensemble veste la mais waaw yére dame la ça c'est très joli bala ngaa xam ne dafa rafet nag waaw nga sañse ko ba defaru ba war a génn waaw ba def sa make-up toq make-up laal say talon laal sa. maa ni nga mën a sañse nii. déclaré ba war a génn di nga xam ne nag maanaam sol nga yére. macha allah voilà kii comme noonu la mais kii bii. lii dafa tubaab quoi mais lii dafa xeere. waaw lii moom. romb na xeere. waaw macha allah dafa am ndeysaan lii moom dafa xeere. waaye ça c'est très joli. grande dame yi mën nañu ñëw jël lii. waaw grande dame yi mën nañ ko jël que waaw booy di def tamit gradé seen i tamit mën nañ ko ñëw jël ñii di def soutenance ak yooyu waaw yi tamit seen i bagage la. waaw parce que boo xoolee. da ngay xam ne am na tenue yoo xamante ne amul tàngaay amul seddaay quoi. le genre yaa awa gii da leen di jàpp ñu ngi koy jaale waale yaayam sunu borom yërëm ko àllaaxiram dàqal ko àddinaam. waaw yaa awa moom vraiment ndeysaan suma xarit la suma jigéen la maa ngi koy jaale bu baax a baax di ko ñaane wajuru jigéen wi yàlla na ko yàlla yërëm xaree ko àjjana te yeexee ñu ko fu mu nekk yàlla na ko gënal fi mu jugee ci barke Seydina Mohamed vraiment yaa awa ku baax la. ñu koy ñaanal bu baax sunu borom may ko xolu muñ ndax nit koo xam ne nee naa la moom tam nit ku social la nit ku bëgg nit la nit ku fonk nit la ñu ngi la koy ñaanal sud bi yëpp mu ngi la koy ñaanal muy Banlieue Actu acca sama waa ji nga ne lii lan la nii. li ensemble veste la. mais lii dafa tubaab. xeere kay. dafa doy waar.
waaw nag sama yaay yi ak sama sista yi nga xam ne ñoom dañuy bëgg sañse lool tubaabe ci seen bopp nañ ñëw xool fii daal di gis Momo sama waaj. bu ñu ñëwee xool dañuy gis quoi waaw bul yaakaar tamit foofu kese la ñuy yem bul yaakaar tamit foofu kese la ñuy yem parce que ñun dañu am ay tenues yoo xamante ne tenues pour big size quoi ensemble classe ensemble grande dame ñi nga xamante ne ay dame lañ quoi waaw dañuy am façon boobu comme li ci mel ni su ma la joxee benn façon comme exemple nii rek nga mën a xam vite fait parce que xam naa ni yëpp doo ko mën a gis bi ensemble dame la taille 48 la am 46 44 50 am na ba 60 quoi donc kon lii taille yu mag la quoi waaw ñi nga xamante ni dañoo kii bu ñëwee fii dinañ am seen yére incha allah ci kàttanu suñu moo damay gis naar yi souvent ma leen di fekk ci boutique bi ñu fiy jënd seen yére di sañse te ñoom dañoo xam yére dañoo xam sañse mais damay gis ñoom ñu ñëw fii di jënd sañse yu am jom ci yow. fii moom ku nekk dafay ñëw vraiment te dinañ gën a ñëw. kanam la jëm. waaw bu xool boutique bi rek xam na kanam la jëm. waaw bu neexee yàlla te dinañ gën a ñëw daal parce que ñun ay ndaw lañ. dëgg la ñu ngi ci yoon bi di liggéey te li ñuy def barki maam Cheikh Fall. bëgg ngeen ko waaw te defuñu ko ak caaxaan. donc ndax jox nañ ko li bu laaj ak Pastef ak fulla ak fayda donc loolu nag mooy doomu aadama lii ensemble ak mini veste bu gàtt quoi. bii dafa nooy. waaw dafa xeere donc yi moom xam nga taay fil bu la ko solalee waaw da ngay bég doo moom dara ci ginnaaw. waaw sañse lay doon de. jeex na tàkk. kooku fu mu taxaw ñu si nante nga nag da ngaa xam solo daal. man yaa ma jàngal nee naa la yow rek laay topp ma kenn. da ngaa xam sol laay mais keroog dama gis Mame Ndiaye sañse lu rafet fu mu jógee ci yow. non Mame Ndiaye nag wax dëgg yàlla. soloogul jotoogu ñëw jëflante. na ñëw mais xam naa ni ku baax la. lay topp fu mu nekk nii. non Mame Ndiaye ku baax la ku baax la mais Mame Ndiaye foo mënti nekk na nga ñëw de. day ñëw parce que maa ngi gis awa di ko tooñ di ko sànni ay xeer. Mame Ndiaye kon xam nga day ñëw. man moom moo vita maa ngi lay wax ne la foo mënti nekk da nga jaar. na nga ñëw parce que liggéeykat yi rek ñoo war a ànd seen biir. man moom non xam nga lii ay top la. top yoo xamante ni bu la neexee da nga koy sol moom kese bu la neexee tamit da ngay sol sa veste jiital ko ci biir ba pare tijji sa mbubu veste yi quoi waaw di moom soo ko gisee da ngay xam dafa dëgg yow lambal li lambal li waaw da ngay lamb qualité bi quoi nga xool waaw matière bi nga xam boo ko solee donc waaw waaw te courant du morom batterie waaw courant du pile lii boo ko solee ci ngay xam ne yow dëgg yaa ngi ci biir ci Momo dañuy daal di doxaat nee naa la fësal nii lay demee tey dañoo fekk si koo xam ne nii tubar fa kàll nit ku bëri valeur la topp ñu ko ndax jox chaque jour ma leen koy fàttali ku ñu seeti dañuy xool qualité bi tax ñu koy seeti dañuy xool fulla gi mu am ci liggéeyam ak rigueur bi mu nekkee ndax ba ma ko xamee ba tey yàgg na de mais gisuma ko ci dara loo xam ne dama koy xeeb nee naa la même boo ko gisee ci xew sax oyofal na boppam fonk na boppam ndax taalibe gi mu doon lay incarné saa su ne xamante ni mun na dem ci soirée déedéet xanaa waaw soirée de gala quoi waaye lii dafa rafet waaw dafa xeere am na fi ay yeneen façon ak ay yeneen modèle quoi waaw lii mun na def tamit ay anniversaire donc mun na dem ci mariage waaw mun na dem soirée de gala tamit waaw dafa lii dafa classe nga ne boo ko sañsee boo demee yow la ñuy xool ba laal say talon nii ba génn ba taxaw def sa make-up bu toog waaw di nga xam ne nag yàlla boo laal petit tête di nga xam ne nag sol nga yëre vraiment wax dëgg yàlla quoi et nag du ma def lu dul gërëm xale yi jigéen nag waaw parce que ñoo ma dooleel bu baax a baax ki nga xamante ne ni moom ba muy commencé ci benn la commencé di ambulant di jaay patt di jaay boros donc lu ne ma jaay ko jaay naa fëgg jaay dem ci foire yi ci dëkk bi yëpp dëkk yi ngay gis yëpp région yi Ndar Mbour Kaolack Kédougou Ziguinchor foofu yëpp dem naa fa jaayi foire waaw foofu yëpp dem naa fa jaayi foire nekk naa Sandaga dem naa doon Colobane doon jënd ay jiinu bal bu ma yeewoo matinal bi dem Sandaga dem Dóor waaw noonu laa koy jàpp noonu laa ko doon jàppoo waaw ba tey daal ñi ngi sant daal waaw incha allah yàlla na gën a jëm kanam damay anniversaire. foofu toj kon xam naa robb ngay laal wala la ngay laal lu rafet rek fu ma génn. lu choisir rek nga signé sama waay yàgg ngeen torop sax bëgg ñëpp bu baax daal yaatu moo tax man ma jàpp ko parce que bi ma ko xamee yàgg na moom xam na li ma wax du ba dara dul dara la moo tax. téenee def anniversaire xalaatoo kenn ci moom rek nga ko nar a sajjee waaw si moom nag. moo lay choisir waaw. aja sama waa ji tànn la awa ñu ngi lay souhaiter la totale et la meilleure 100 ans sans ordonnance ay ca Momo ñu gis léegi sa benn client nee naa la baax rek am solo ay boo fi defoon leneen rak joyeux anniversaire à toi happy birthday to you tanti auguri felice compleanno e buon compleanno
dundal ba see di waaw yàlla na yàlla def nga dund ba énervé. nit koo xam ne la nee naa la li muy def da koo bëgg te miin ko lool ba bu demee day liggéey bu génnee réew mi da ciy topp ba am li mu bëgg pour utal xale jigéen ñi loo xam ne dina leen satisfaire saa su nekk ci loolu lay dox frère maa ngi lay ziar. maa ngi lay siyaar bu baax a baax di la gërëm. di wax ne loolu rek ak sant la. ndax nit ki loo nekk lu nekk daaw ba ren. donc gis ci avancement. kooku ak xale jigéen ñi tey parfois ku nekk day indi jikkoom te jikko bu ñëw boo gis rek mën nga ko gérer nooy dundee ak ñoom noonu ak ba nga mën leen maîtriser. mais nag dañuy sant yàlla quoi ba mu boole ñoo ñoom ñu mën leen a maîtriser. waaw kooku dañ koy sant suñu borom quoi te xam ne nag ñoom ak lépp lu mënti xew rek ñooy suñuy xarit de. dëgg la mais Momo nga am jaar-jaar parce que da nga mbappat ba yegg si fii xëyoo rek nekk ci boutique da nga am traversé bu métti boo dund loo xam ne nii tey jii dafay baax nga koy fàttali nit yi parce que nit ku nekk da nga war di fàttali sa jaar-jaar surtout nag mu rawati jaar-jaar boo xam ne dóor waar rek la woon dara ñaawu ci ba tey nga yegg si fii. Momo Nobita dafa nekk benn jeune bi nga xamante ni moom ndeysaan ci addunaam. man avant maa ngi woon Petersen. di jaay pot ak boros. bi ma den jaay pot ak boros nekk foo di jaay nag lu nekk jaay naa ko ci kaw tali bi. jaay naa daalu xale après dem naa Colobane di jënd ay jiin di dugg Sandaga di jaayaat mooy jiinu bali. def naa yooyu yëpp quoi. te loolu lépp gëm sa bopp. waaw loolu lépp ñu jàpp rek te woo bàyyi. Ziguinchor donc Kolda foo xalaat rek foo xamante ba ci Touba ak foofu yëpp jaay naa fa. Momo jàng école. waaw. jàng naa école. ba yegg fan. classe góor ñu baax ñi. tubaab fakk waaw. mais Momo ku nekk xam ne liggéey bi nga nekk nii parce que da ngay tukki fépp ngay dem mais soo demee ni nga mën a communiquer ak ñoom may topp say plateforme di la suivre parce que man dama la topp fépp li ma naan topp ma kenn yow laay topp loolu day am si nit ki nga bëgg fu mu nekk rek da ngay bëgg xam ci lan la nekk ak ci lan la yëngu mais dama lay gis ni ngay communiquer ak tubaab bi boo génnee te Momo wax dëgg yàlla doo yàgg boo tukkee doo yàgg ndax conteneur ngay chargé dawaat ñëw. waaw xam nga nag ku ci nekk dafa am lu yàlla def ci yow. am ay doomu aadama yoo xamante ni. képp ku leen gis sa xol rafet. da nga leen di bëgg. dëgg la donc loolu yàlla moo koy def parce que wax dëgg yàlla silvissé nañ. te bëgg nañ suñu bopp dëgg la de. ñu si yoon war nga ñëw mën a bëgg parce que dafa ñu lu ñuy xeebee. dëgg la waaw ñoom nag. yàlla moo ma boole man daal yàlla moo ma boole ak ñëpp. Momo daal Momo international la. macha allah gis sa digganteeg artistes yi sa joxe bi nga leen di joxe te yow doo ci am benn regret joxe da la yomb Momo loolu noonu loolu liggéey rek nga mën a yëkkati sa alal di ko joxe ndax alal ci mook dooma yam ci xol la sax mais Momo damay gis si social yi nga nekk di ci def Momo loolu ko xolam yaatul mënu ko de. waaw ci cadre waykat yi nag parce que ñun dañ di ay géer. donc ñu nekk ay garmi nekk ay bete buñ la woowee sa yaram day daw. waaw te wax dëgg yàlla. suñu yaram bi. gor la waaw yaramu gor lañ yore. comprendre nga. te nag wax dëgg yàlla géwél. ak lu mu mënti am ci àdduna ak lépp lu mu mënti yor daa bëgg ñu koy may. dëgg la waaw macha allah daa bëgg ñu koy may. ñun tamit nga way ñu. suñu yaram yëngu ñu may la. Momo am na lu la manqué ci sa àddina nga dem ba am place bu mel nii am na koo xam ne ni tey boo sañoon mu fekkee loolu te nekku fi. Bayolo di jooy waaye jóg leen teeru koy bayolo di jooy ñu naan xanaa teel a ñàkk yam waaye jirim lay sëngër ki may bayal mariasit ay waye ak moom bayal ki may bayal ndeysaan naa la xamal benn affaire de nit moom mun na ñàkk lu ne ci àdduna. amaat ko. ba mu des waajur wu jigéen. dëgg la. waajur wu jigéen bis bu jugee ci yow. di nga xam ne jugee na ci yow. dëgg la parce que waajur wu jigéen mooy taxawoo doom fu nga xamante ne ni nit du ko fu mos a taxawoo ci àdduna. dëgg la wallahi wal kitaabi. dëgg la donc loolu tamit damay ñaanal sama waajur wu jigéen bi ndeysaan jàmbaar la woon loolu waaye. nekkoo ku baax. ku bëggoon njabootam. bëggul njabootam mar. bëggul njabootam xiif. donc dafa daw àddunaam bi yëpp. di daw rek quoi man am na yoo xam su ma ko dee expliqué sax. wax dëgg yàlla damay dëgërul rek waaye sama xol
tooy na. yal na ko yàlla yërëm. waaw di ki ñaanal yàlla yërëm ko mu nekkoon wajur bu baax. wajur bu fonk njabootam. wajur bu bëgg njabootam. donc loolu sax dama ciy profité lancer ci benn message boo xamante ni. dama koy jox sama xarit yi daal. donc jeunes yi. ñi nga xamante ni man maa leen féetee mag. li ne képp koo xamante ni donc am nga sa wajuru. nga jàpp ko bu baax a baax parce que ñaani waajur. mooy galaaju doom. dëgg la te bu amul ñaan waajur. da ngay yomb ba wax. te wax dëgg yàlla jamono fi mu toll nii ñi ngay gis ñi leen di dégg ñëpp wala ab tegle daal bu jubee te daanuwul ba jiitu moo jub. am na solo donc ñu jàppaat wajur yi bu baax daal lu ñu am ñu bokk ak ñoom te xam ni wajur mooy lépp ci àdduna. am na solo ñu gën a ci bàyyiwaat xel te xam ne yaay mooy lépp papa mooy lépp mais yaay dafa rawati parce que yaay moo lay motiver yaay moo lay jaarloo ci yoon bu baax yaay moo lay teg ci yoon bu baax tey ba nga mel ni nga mel ñu ngi ñaanal waajuram sunu borom yërëm ko ak képp ku yaayam dem sunu borom yërëm la alaxiram dàqal ko àddinaam. Momo international la nekkatul Momo Sénégal kese Momo nga nekk nit koo xam ne ni tey damay gis ci sa diggante clientèle yi ni ngay communiquer ak ñoom da ngay dem ba mel ni da nga bokk ak ñoom ndey ak baay parce que da ngay leen di jege trop ba nit ku nekk li muy bëgg rek di nga ko yombalal loolu lan la. donc man moom xëy na nag boo ma gisee ak samay cëfat ak samay yëf ci image ak yooyu. da ngay jàpp ni kii daal dafa bëri affaire ak yooyu waaye boo ñëwee ba jëflante ak man. da ngay xam ne kii Baye Fall pire ngi nii. dëgg la donc man awma daraay kiñaan. dëgg la te wax dëgg yàlla xale jigéen li may jox rek man moom laa leen di delloo parce que awma seen fay. dëgg la parce que xam nga yow woo ñu wuy la xam nga yombul. dëgg la xam nga jaaykat yi tamit bëri nañ fi. mais am na ci ñoo xamante ne ñu bëri ci. bu ñu ñëwee dañ lay yéene seen xaalis. jóge bu sori. ñëw ba ci yow nga jaay leen. dëgg la ñooñu moom mënuñu lu di leen delloo njukkal ba pare. di leen ñaanal nag. waaw ku ci amul jëkkër yàlla suñu borom dimbali la nga am jëkkër. ku ci bëgg liggéey yàlla may la nga am liggéey. waaw ku ci feebar tamit saa borom fëgg sa bopp. amiin yaa rabbi amiin moom jëlagoo soxna ba léegi. maa ngi ci Kassine. ba léegi. dernier réglage. ñëw mu ñaata at boobu ba léegi nga ma koy wax. léegi rek. moom mi ngi bëgg a yàgg man damaa war a ñëw sa bés. léegi nii rek. tànn de. lu jot rek yomb. moom boobu ba léegi nag. moom nag tamit léegi rek incha allah. yàlla na ko yàlla mottali si barke Serigne Touba. amiin war naa gaaw de wax dëgg yàlla. incha allah parce que tamit luy jot na gannaaw de. waaw Banlieue Actu moom vraiment maa ngi kontaan si yéen bu baax a baax. gis naa seen liggéey. liggéey bi rafet na. du nuyu sama copain caméraman bi. Thioune. maa ngi koy nuyu bu baax a baax. waaw koy nuyu bu baax a baax. liggéey bi ngeen di def rafet na. nice na. maa ngi koy kontaanee. donc di ñaan yàlla na leen yàlla jàppale. amiin yaa rabbi yàlla woyofal leen yan bi. ca looy tàggoo yow. donc li may tàggoo nag mooy damay ñaan ci réew mi jàmm. amiin yaa rabbi waaw parce que gis nga li fi am ak xew-xew bi. parce que jàmm moom. ci la lépp xaj. waaw ñoom bu ñu amul jàmm. ñun du ñu am jàmm parce que ay du yem ci bopp borom. dëgg la di ñaan ci réew mi jàmm bu baax. waaw yàlla na yàlla def jàmm ci réew. kañ la ñuy dem xombal. léegi rek. dem fa programme bu mag wala bés bañ naan tey lay takk ñu dem xombal ak Banlieue Actu yaa ngi koy wàcc. non xombal xam nga ñun chaque jour dañuy xombal. waaw d'accord mais dama bëgg ñu dem fa beneen bés boo xam ne nii amoo lu sa cosaan. dëgg la waaw xombal su ma dëkk mais dama bëgg ñu dem ba xombal ndax xombal am nañu loo fa war a mën a def. waaw incha allah ci kàttanu suñu borom. incha allah koo ciy àndal. yéen lay àndal kon neex na may béggewaat ñëpp nag di baaluwaat ñëpp ak di ñaanalaata ñi jiitu suñu borom yërëm leen ñi nekk si prison yi suñu borom delloo leen seen biir njaboot ñi tawat suñu borom yëkkati leen di ziaraat sama waajur bu jigéen tey su ma toogee di dem liggéeyi moom moo ma dooleel ab doog mbay njugu mi ci Pout njaw mi ci Sandaga jàmm rek ngay am may béggewaat sama borom kal Alassane ak Séni yàlla na sa jàmm yàgg ndax tey boo ma bàyyiwuloon yaakaar naa ne liggéey bi du yomb cun maa ngi lay bégge bu baax a baax di béggee waa Banlieue Actu bu baax di leen ñaanal yokk rek la ñuy daal di def incha allah ci barki Cheikhul Khadima Salihate bi ngeen ci àndaloon ci fësal jaa ngeen jëf beneen yoon. La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.